salaamaaleykum mbokk yi juróom-ñaari waxtu mooy jot ci seen télévision nationale tolloog waxtu wi nga xam ne ci la ñuy baaxoo di teew fii ngir dégtal leen xabaar li ci gën a fës ci njëlbeenu xabaar yi nag jàpp nañ ci tey yi li ñuy yendoo mu dekk bés boo xam ne itam bëccëgu tonni mbalit la ak an mbalit mi ak buub ko ci teewaay ak kilifteefu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon nañ fa nga xam ne ni moo doon caaro yi ngir tàmbali bis bi nga xam ne ni itam dañ ne weer wu nekk war nañ cee dublu loolee nag niñ ko defee fii ci suñu Ndakaaru noonu la ñu koy itam defee ci yeneen diwaan incha allah dinañ ci indi ay leeral moom premier ministre am demoon na ca boori Sangalkam ngir ñu tàmbale fa liggéey bu ni mel ni ñu ko waxee itam daanaka mbooleem ci yenn gox yi yenn diwaan yeeg yenn rëdd yi xool nañ fa nga xam ne moo fatt ñu fattar ñi ko fa nga xam ne itam ñoo sakk ñu sikkar ñi ko waaye mbalit ma itam ngir waajal nawet bi yeete itam ngir soññ ci li nga xam ne nii moo doon itam tabaski buñ ci jógoo ak jàmm kenn bañ a jël li nga xam ne nii moo doon itam la jóge ca gàtt ba ñu koy dugal ci barab yoo xam ne nii ëllëg ndox ma dafay taa loolu daal doon na loo xam ne ni itte la ñu def ko itam itte ci biir réew mi ak fi nga xam ne ni itam moo doon yenn gox yi diwaan yi ak rëdd yi ba tey ci nga xam ne ni moo soxal bis boobu sax gannaaw loolu itam am na wàllu tàggat yaram wi nag moo di jongante bi nga xam ne moo amoon ci diggante waa Luanda ak ñi nga xam ne itam ñoom ñoo doon waa Libi ci lii doon itam basket bi nga xam ne ñoom doon waa Luanda seen équipe bi di Petro ñoom ñoo ko gagné loolu incha allah Ibrahima boobu am na tënk bu mu ci def nañu ci dellu si waaye xam nañ ni itam tey jii ci bis bi nga xam ne nii moom lañ jagleel lépp lu jëm ci wàllu tonn gi ñuy tonni mbalit mi moo waral ñu am gan gi moo doon ministre bi nga xam ne nii moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu gox yi diwaan yi ak rëdd yi moom mi nga xam ne itam moo doon Moussa Balla Fofana incha allah dinañu am jotaay ak moom waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo doon bis bi niñ ko tàmbalee ak liñ ci jàngat ak li nga xam ne itam moom lañ ci ni sër dinañ ci indi ay leeral monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu kon ni ñu ko junjee ci njëlbeenu xabaar yi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey yi doon na jiite li nga xam ne moo doon bés bi ñu jagleel tonni mbalit mi an ko ba li nga xam ne ni itam moo doon la ñu bëgg mu doon dëkk bu set xarkanamam yanju lool loolee nag ñu ne dañu koy amal weer wu nekk ci nga xam ne itam ñu jàpp ci benn bés ni ñu ko amalee fii ci Ndakaaru nag noonu lañ ko amal ci yenn gox yi diwaan yi ak rëdd yi ngir soññ ci ngir itam bàyyiloo ci xel ci melaw yu ñu war a mel ba suñu dëkk itam xarkanam gën a yanj moom njiitu réew mi nag ba mu demee fa nga xam ne nii moo doon caaro yi am na kàddu yu tukkee ci moom ak mbooloo mi nga xam ne itam soññ nañ leen foofee ak taxawaay bi ñu war a mën a taxaw ak jàngat bi ñu war a mën a am ci bés bi ñu teewlu ci Aboubacry Kane mbooloo mu takku doon ko xaar fii ci Caaroy gaar ci ndorteelu bés bi ñu jegleel setal sunum réew njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ñëw ànd ak ñaari soxnaam yi ngir wane yoon wi mu bëgg askan wi tegu ñel xeex lii di inondation yi di mbënd mi jaajëfal askanu Sénégal mi nga xamante ne génn nañu ci mbooloo mu takku ci bés bii bokk ak ñun bésub set setal bii nga xamante ne ku jóg rek xamal ne sa bopp nga jógal waaye ku jóg tamit xamal ne sa réew nga jógal amul lenn lu gën a noble setal fi nga xamante ne mooy sa dëkkuwaay waaye setal fi nga xamante ne mooy sa réew may jaajëfal rek ñëpp ñi nga xamante ne ay école lañ ay responsable école lañ ñiy yar xale yi ci set ak setal ba tax ci bés bii ñu woo leen génn leen massivement pour ñu bokk ak ñun bésub set setal bii nga xamante ne warul doon rek benn bés ci bés yi. tànneefu gox bii di Caaroy gaar doon itam symbole ndaxte mbënd mi yàgg na fi sonal askan wi fi yeewoo at wu ne. suñu yéene mooy mu nekk loo xamante ne dañoo ko dugal ci suñu doxalin ak ci suñu jëfinu bés bu ne yéene gouvernement bi ak yéene président de la république bii ma doon mooy weer wu nekk ñu am bés bu mel nii ba ñëpp ñi nga xamante ne ay tuut tànk lañu bu ñu màggee xam ne Sénégal weer bu nekk ñëpp dañuy jóg ci kër yi ci koñ yi ci communes yi ak fépp ci biir réew mi di setal parce que réew mi bu saltee ñun ñoo ko saltel bu setee ñun ñoo ko setal kon suñu responsabilité ñun ñëpp mooy bañ a saltel waaye suñu responsabilité ñun ñëpp mooy bu saltee ñu setal ba mu set ndax suñu wérgu yaram daf ci am loo xamante ne ci loolu lay tukkee ñu mën ko garantir suñu bopp. setal doon na lu baax lool waaye bañ a saltel doon na li gën njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye di woo askanu Sénégal ci ñu wéyal bés bi ak fu ñu mënti nekk tey xam ni ak lu nguur gi farlu ci fànn wu ne mu ngi ciy xaarandi jàppandalu askan wi. défi bi mooy lan mooy naka la ñuy def ba
maanaam weer wu ne ñu mën ko amel te loolu lay woo ñëpp ndax ci jubante lañ woote te jubante bii du doon mbirum gouvernement bi du doon mbirum président de la république day tàmbale ci jubal ba du ñu soxlaa jubanti loo xamante ne jub na ba pare ci suñu comportement au quotidien waaye day tam am solo tamit ci bu ñu dee jubanti bépp sénégalais foo mënti nekk nga xam ne lii jubul yow sa responsabilité la nga jubanti balaa nga ciy xaar benn autorité. lu ñu mën mooy wane yoon wi wax sénégalais yi fii la ñu bëgg a jëm ak yéen di ci diisoo ak yéen saa su ne parce que xam nañ responsabilité biñ ci am responsabilité boobu ci yéen la tukkee ndax seen responsabilité ngeen jël jébal ñu ko te moom la ñuy doxal te gëm nañu ne doo leen ñu jiital ba pare deltu gannaaw di ñu seetaan waaye di ngeen ci jàpp bu baax a baax ndax ñoo bokk Sénégal ñoo bokk lépp. seetal suñum réew war a doon lu ñuy amal saa su ne ngir mën a yegg ci Sénégal bi ñu président Bassirou Diomaye Faye yéene yóbbu di réew mu moom boppam ci fànn yépp di jub jubal ak jubbanti. jërëjëf Abou kon loolu tey jii la woon ca yoor bi nga xam ne moo doon Caaroy Gaar ci bis bi nga xam ne nii moom la ñu doon amal doon ci tàmbali itam yéen ji ñu am ngir tonni mbalit mi fépp. noonu ko njiitu réew mi defee foofee itam noonu la ko jëwriñ ju njëkk ji di Ousmane Sonko defee fi nga xam ne moom moo doon itam ca Sangalkam moom dem na fa yegg fa gisee fa ak askan wi waaye nag ca li nga xam ne moo doon tonni ga ñuy tonni mbalit ma ak bis bi nga xam ne itam moom la ñu doon tàmbali tey jii am na yeete goo xam ne itam ak soññ gu mu soññ ngir ñu moytu yenn dëkkuwaay ak nañuy dëkkee ndax loolee kat moo waral léeg-léeg ndox mi dem dafa am yoon bu ñu demee itam dëkk fa nga xam ne fa la war a dëkk day indi léeg-léeg ay jafe yu mel ni wàllu waame ci nawet bi loolu bokk na ci la nga xam ne nii itam moom moo doon itteem ak jeneen yéene ngir am lu ñu fay liggéey ci wàllu tabax boo xam ne nii buñ ca yeggee ndox ma dina mën a wal ba yegg foofee ñu teewlu Aram Ndaw ma àndoon ak moom. waa Sangalkam jóg ca teel fas yéene bay seen waar ci bésub setal gi premier ministre Ousmane Sonko ñu ko doon fi xaar mu ñëw fekk fii askan wu takku te bég lool ci lii ñu sumb. mobilisation exceptionnelle la Sénégalais yi def ci wuyu si appelu monsieur le président de la République ma wax ni man mi may ñëw maa ngi doon xool yenn image yi gis naa ni amul région bu des amul département bu des ñu am mbégte teew fii ak ànd ceeg lenn ci membre gouvernement bi lii buñ ko defee nii dafa fekk monsieur le président de la République moom ci boppam moo bëggoon mboolem seen ñu yor ndomb tànk ci réew mi njëkk a joxe exemple parce que askan boo ko bëggee yóbbu ci direction da nga ko fa war a jiitu waaye doo toog ci bureau taal sa clim ne ko demal def moo tax moom ci boppam moo njëkk a génn tey. Sangalkam laaj setal laajit ñu fàttar ñi yoonu ndox yi lu ci bëri ay tabax yu jaaduwul ñoo koy fàtt te loolu premier ministre xamlewaat na fi ne dinañ ci jóg. loolu nag bu amee responsabilité état la d'abord ndax kër sax mur de clôture kenn du ko tabax ci benn fan kenn du ko tabax ci benn semaine waxuma laa kërum lëmm waxuma laa quartier lëmm donc soo seetee lu mel ni quartier bi soo xoolee immeuble bi ne suñu gannaaw xam nga ni lii ay weeri weer wala ay at lañ ko tabax jamono yooyu ñu ko doon tabax ñan ñoo joxe autorisation ak ba ñuy joxe autorisation bi ndax daf leen réeroon ni fii yoonu ndox la waruñu fee joxe autorisation pour li ni mel quartier bee nekk suñu gannaaw ñëpp xam nañ ni ñëwul rek judd ci benn fan lu ñu tabax la ci ay fan loolu lañ ne nag loolu dina dakk mënul suñu nangu administration am code de l'urbanisme am code des domaines am les plans directeurs d'urbanisme am les plans détaillés d'urbanisme am lépp ñu ne leen fii nit waru fee tabax ñu seetaan ko sàggane ko léeg-léeg sax ñoom ñooy def lotissement bi tax nit war fee tabax. féexal yoonu ndox yi li muy laaj ci pexe dina bari waaye benn gi nii premier ministre xamle ko fii muy bassin buñ fi nar a tabax. ñu ne nag dinañ ci def suñuy kéem kattan ci ay programme yoo xam ne lu ñuy def la ci temps bi waaye ren tembe la ñu mën a def moo tax ñu dugal armée ci mbir mi moom ministère am ak ñi ciy liggéey. dinañ lënkaloo ak armée nationale gas fii benn bassin nañ ko waxee ci olof benn mbalka bu mag la voilà benn mbalka laa doon wut yarkatu xar yi ñoom xam nañ yooyu dinañu gas fi benn mbalka bu mag a mag boo xam ne dañ koy def ci fi nga xam ne moo gën a xóote
nga xam ne ndox mi bu ñëwee dañ ko essayer récupérer foofu am yaakaar ni loolu mën na wàññi problème bi ci at wi. Président de la République xëy Caaroy premier ministre ñëw fii Sangalkam feneen ñeneen tamit jóg fa premier ministre ne bu kenn teggi tànkam. moo tax boo bëggee nag bale boo yaakaar ni bale mbedd mooy moom rek la ñu war a bale juum nga ndax nëga ni si daaw ci bésu tey jii di 1er juin nit ñi taluñu woon bale ak ji ay garab waaye ñi ngi doon ay lacrymogène ak ay pneu ak internet bu ñu coupé te dara waralu ko lu dul ñi ñu dénk ne leen jaare leen ko fii ñu ba ko fa nekk ci ay complot ak ay règlement de compte moo tax bale googu nag may dalal xelu sénégalais yëpp lañ ca war a def nañ ko def mbir mi dina leer nañ ba ñu xam ku def ak lu mu def bu dee Ousmane Sonko def sénégalais yi dinañu xam bu dee keneen ak keneen def sénégalais yi dinañu xam ñu wax sénégalais rek ni set setal bi lu gën a yaatu la waaye bii moom lañ leen gën a soxlawee bii la ñu gën a bëgg ñu dugal ci seen loxo la ca des jafewuñu te dinañ ko def bu soobee yàlla. kon Sangalkam mi ngi dundaat yaakaaru gox bu set te sell mbalit jaaree fa jóg naka noonu tabax yu jaarul yoon garab gi premier ministre jëmbat fii du ñàkk mu màndargaal Sangalkam bu soppi xar kanam. jërëjëf Aram yow mi àndoon ak jëwriñ njëkk ji foofee ca Sangalkam ci bis bi nga xam ne itam moom lañ jagleel wàllu set ak setal loolu sax a tax tey jii ñu am gan gi moo doon Moussa Balla Fofana di jëwriñ ñi nga xam ne moo lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu urbanisme maanaam yenn dëkkuwaay yi dëkkin yi ak yoonal itam ni ñuy nekkee ak lépp loo xam ne itam moo doon organiser lay xayal itam dëkk bi loolee nag ndem dafa am bés boo xam ne ñoom dañ ci am cër te léegi premier ministre wax na wàllu dëkk ak dëkkuwaay yi ak itam li nga xam ne moo doon sañ-sañ yi ñuy joxe ngir ñu mën a am fu ñu dëkk ba ndox mi bañ faa jaar loolu tey jii monsieur le ministre gannaaw bañ la ndokkee di ci bis bi ban jàngat nga ci am. jërëjëf sëñ Xaali maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu téléspectateurs yi may ma balaa dara ma vraiment jaajëfal askan wi ndax tey gis nañ ne woote bi président woote pour que communauté yi citoyens yi jug jël set setal bi def ko seen mbiri bopp nit ñi ànd nañ ci. taxaw nañ ci te bokk nañ ci jël nañ ko def seen biir bopp te loolu lañ ci yéene woon donc dañuy sant suñ borom di jaajëfal le président de la république ci initiative bii mu lancé ci leadership bi nga xam ne wane na ko wàcc ak ànd ak terrain bi ànd ak nit ñi ci terrain bi premier ministre wane yoon wi ministre yëpp tey kenn ku ci nekk dem ci sa zone ànd ak sa communauté def setal seet lépp loo xam ne war nañ ko mën a fàggu rek ngir sunu dëkkuwaay doon dëkkuwaay bu nga xam ne day andi xel mu dal ak naat set donc dañ ci am mbégte premier ministre li mu wax dafa am solo mu nekk aussi ay directives yu ñu jox ndax ku xam luy aménagement du territoire xam luy planification ak urbanisme xam ne balaa nit di dëkk fenn war nañu saytu dëkkuwaay woowu ndax dëkkkat avant toute chose investissement la nit kiy tabax këram jënd terrain moom des fois leb banque wala muy taaba di tabax benn néeg ñetti néeg ba keroog muy am loo xam ne muy suturaam te bu sañoon jébbal ko njabootam loolu fiñ koy samp dafa war a nekk foo xam ne dañ ko war a saytu xam ne du zone buy inondé ba noppi bu dee suuf si bu dee mbay moo ca gën ñu daal di ciy mbay parce que koom-koom moo war a jiitu sax dëkkuwaay bu dee foo xam ne na suuf si industrie wala mine wala leneen la gën a jublu ñu jëmee ko foofu bu dee booru géej la nga xam ne dafa am impact ci économie ci tourisme ñu bañ koo def dëkkuwaay def ko espace yoo xam ne nit ñi dañ fay ñëw di fa am ay activité donc bépp suuf géographie ak territoire suuf su nekk zone bu nekk am na loo xamante ne nii ci planification ak ci aménagement mooy la ca gën ci lii jur njëriñ waaye nag aussi am na risque yu mu àndal comme ni ñu ko waxee am na zone yoo xam ne dafa suufe am na zone yoo xam ne lalu ndox la am na zone yoo xam ne yoonu ndox la foofu nag zone yooyu nit waru fa dëkk dañoo war a aménager ko mu nekk ay espace yoo xam ne day tax dëkkuwaay yi di noyyi ndax fu gàncax nekk mooy tax dëkkuwaay wi noyyi zone yoo xam ne activité agricole lañ fa war a gën a mën a def ba noppi préserver biodiversité bi fa nekk. ci jafe-jafe rek mooy ña fa dëkk itam xëy na xëy ñoo xëy rek dëkk fa dañ leen a jox kayit yu màndargaal na war ngeen faa dëkk. loolu itam doon loo xam ne nii lu
lu jar a lijjanti la. lu jar a lijjanti la moo tax rupture bi ñuy woote foog mu nekk loo xam ne dañ ci war a ànd ak dëggu ak xam ne décision yi ñuy jël waruñu am lu nu ci natable ndax askan wi bi nga xam ne déglu nañ suñu discours politique at yi yëpp xam nañ ne ñun dey li ñu wax mooy jubal ak jubbanti boobu mooy plan yiñ tëraloon muy plan aménagement plan urbanisme zone yi nga xam ne kenn waru fa dëkk ñu ëlbati ko di fa joxe ay titre nit ñi di fa dëkk loolu dañ ko war a corriger ba noppi képp koo xamante ne rek def nga ci loo xam ne waroo ko def ñu tegaat la ci yoon lépp loo xam ne dëngaloon nañ ko ci dëkkuwaay yi ñu jubbanti ko ministère bi ma nekk am na programme bu nga xam ne tënk nañ suñuy daanaka ñetti programme yi ñu war a jëfee ci quinquennat bi am na ci programme boo xam ne dara taxu ko jug lu dul restructurer zone yooyu nga xam ne dafa lëj te lëj bi la ko andi mooy dëkk fu nit warul dëkk ak dëkkee noo xam ne kenn warut dëkkee noonu donc daañu def réorganisation jubbanti zone yooyu te jubbanti bi tam daañ ci vraiment ànd ak waxtaan ak population yi ndax programme boobu nga xam ne jubbanti zone yi nga xam ne dafa lëj la dina ànd ak programme bi nga xam ne mooy programme bi andi logement yu bees ak dëkkuwaay yu bees. te itam xam nañ ne mooy bésab tàmbali bi ndéem itam da ngaa nekk njëwriñ joo xam ne nii ku leen tudd itam tudd wàllu mbalit mi ak tonni ak dëkkin wi. xam naa ne ñàkkul ne laata ngay ñëw laaj ngay say njaboot bañ a toll ci liggéey ba ak tey ba ñu wàccee itam nan nga mën a xaymaa lañ jot a def. ci liggéey bi fi ñu ci toll moom avancé nañ ci bu baax. ñaari fan avant ñuy démarrer activité bi demoon naa def revue yi. gis nañ ne wàccee nañu plus de 3000 agents rien que Sonaged. cadre de vie li du yëkkati ci ay nit mot na 15000 personnes ci cadre de vie ci cadre xëyu ndaw yi fépp foo xam ne gouverneurs yi préfet yi ak maire yi identifié nañ ne ay site la yoo xam ne dañ fa war a dem yóbbu nañ fa ndaw yi ñu dem taxaw ba noppi maire yi mobiliser nañ association yëpp association ba nga xam ne farlu nga ci yitteel sa gox ak setal ak fagaru bépp xeetu inondation tey taxawu nañ boo demee fa ca njaareem ba nga xam ne fa laa yendu tey am na ñetti site yu bokkul yoo xam ne rek ñoo gën a doy waar songu nañ ko tey te liggéey boobu dañ koy continuer du lu ñuy dellu ginnaaw. monsieur le ministre Moussa Balla Fofana itam xam nañ ne lii doon lu ni mel daanaka wolof moo naan xel woo gis ak wàcc gën a jafe te nit ñi nag mën nañoo tàmbali waaye nag tepp ko tànk ak tànk ba ñu yegg ca cëppaandaw ja ba lañ cay séntu ñu mën ko am loolu moom lu xaw a jafe-jafe la ana nan nga ci mos a taxawee bari duñ ne li tubaab di wax lu projet mort ne la tey dafa judd tey faatu ëllëg. xam nga nit lu mu yëkkatu ne ànd ceeg Pastef gu mot sëkk yàlla dina ko ci fekk dana ko taxaw lii nga xam ne yëkkati nañ ko nañ ci dogu bés bu ne ñu xëy ko wolof Njaay danaan xorondong day bariwul doole waaye yoonam ñax du fa sax ndax du ci jóg lii ñu tàmbale buñ ci jóg nañ fexe ba premier samedi bu ne ci weer wi ñu jóg ñun ñëpp futteeku ànd ak sunu askan setal wër sunu gox xool point yi nga xam ne ay point à risque la ñu teg ay projets et programme songu ko buñ ci yàlla dimbaleeg jàmm fii léegi nawet bi di ñëw lépp lu urgent te ñu mën ko def ci lu gàtt daañ ko def nawet bi bu ñëwee dinañ ko dékku ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinañ ci génn ak jàmm waaye nag ñu wëyal liggéey bi ba nawet bii di ñëw bii bu ci toppaat bu ñu fi yàlla bàyyeeg jàmm fekk li ëpp ci travaux yi ñu avancé ci zone yi nga xamante ne nii zone yu nit waru dëkk la ñu fexe nuñ ko restructurer fekk programme accès à la propriété mooy programme yombalam kër bi ma la doon wax ne yombalam kër boobu mooy yombal nit ñi nga xam ne dañ leen ne fii ngeen dëkk nit mënutu fee dëkk ñu mën leen faa jëlee def ay restructuration yóbbu leen fa ndax lépp dafa ànd doon benn action ni nu war a setalee war ko aménager cadre de vie wala am ñu jëlee ci yenn yi noonu la ñu war a wutalee dëkkuwaay lépp ànd nekk ay programme yoo xam ne fas nañ koo yéenee tëral bu ci yàlla jërëjëf monsieur le ministre Moussa Balla Fofana ni mu ko waxee nee na xorondom ci boppam bariwul doole waaye mel na ni fa mu nekkee ñax du fa sax ndax la mu fay jaaraka jaaraat lay doon kon soññ bi rek mooy li ñu teg suñ tànk nañ ko bàyyi nañ ko bañ a fexe ba mu doon mbir moo xam itam mbiru ak tàmbale ak njëlbeen ak bëreet rek xam naa ni xabaari tubaab itam incha allah di nga dellu si ak soxna Mariama Dramé ci yeneen fànn ñu ngi lay gërëm di la sant ci suñu jàkkaarloo ak yow ba tey ci li nga xam ne moo soxal lu ni mel jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange gi
mu yilif soldat si itam ni ko njiitu réew mi defee ak jëwriñ njëkk yi defee itam noonu la demoon fa mel ni Diamaguène Sicap Mbao ngir taxawu fa bés bu ni mel Lamine Touré àndoon na ci ak moom. Diamaguène Sicap Mbao nekk ci département bu Pikine fii nag li nga xam ne moo di mbënn mi dafay faral di sonal bu baax a baax askan wi ba tax na tey jii moo di journée nationale de nettoiement ministre des forces armées ñëw ci gox bi ngir joxe coup d'envoi opération boo xam ne dañuy waajal bu baax a baax li nga xam ne moo di nawet bi. xam ngeen ni set au-delà image bi muy joxe dafa am ay conséquences yu bari ci fànn bu ne surtout ci fànnu santé. mais bëgg aussi mu doon journée boo xam ni dañ ciy désencombré parce que dafa bari yu bari yoo xam ni soxlawuñ ko mais dafay gêner suñu dund ci suñu cité yi ci suñu gox yi waa désencombré pour que li ñuy wax cadre de vie bi mu amélioré wu. mais aussi mu doon journée boo xam ni dañ ciy curer waaw li nga xam ni moom mooy évacuer ndox yi fi ñuy denc fi ñuy garder ndox mi aussi mooy bassin de stockage yi. yooyu yëpp ñu curer leen nettoyer leen ba nga xam ni liggéey bi ñu bëgg ñu def ko dinañ ko mën a def mais aussi réaliser ay bassins yoo xam ni yu bees lañu. ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité dañoo daal di amal ab mobilisation bu takku ñëw ngir wuy si ki nga xam ne moo di seen i kilifa indi nag seen i matériel ngir xalal yoon wi maanaam ndox nawet bi mu doon kon ab investissement bu am solo boo xam ne dañuy dimbale rek moo di dispositif public boo xam ne moom la ñu amal ci wàllum settal lii di dëkk bi. suñu mbokk yi nga xam ne dañuy sol tenue ñuy wax forces armées surtout gis ngeen leen fi ñoom ñëw nañu en masse ñëw nañu ak honneur ñëw nañu ak enthousiasme te loolu lañ leen xamee suñu mag yi ñu fi jiitu woon yëpp loolu lañ daan def ñëw nañu ak honneur ñëw nañu ak enthousiasme ndax suñu armée yéen xam ngeen ni dafa am concept bu ñuy wax concept armée nation mooy concept bu leen di permettre ñuy continuer di liggéey ci li nga xam ne mooy seen liggéey mooy défendre territoire bi mais nag fu leen réew mi soxla ñu mën a aussi disponible pour jàppale réew. fi nga xam ne moo di Thiaroye Gare dañoo daal di nemmeeku itam ab mobilisation bu am solo askan wi génn ngir wuy si li nga xam ne moo di appel chef de l'État ñu ràññee nag ab société privée boo xam ne dafay yëngu ci wàllu propriété. ñu ngi fii donc pour dimbale président dimbale waa Thiaroye dimbale dëkk bi accompagner leen xam ne set moo war si lépp donc l'islam santaane li si jiitu mooy set balaa dara donc moo tax ñu nekk fii di accompagner monsieur le président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. prévoir nañ ay actions yu bëri bëri avec les différentes mairies du pays donc dinañ am ay gox-goxaan yu ñuy war a dem pour continuer def action yi di liggéey ak ñoom. pour mu set benn ñaareel bi di maye ay produits yi setal yenn hôpitaux yi yenn mairie yi incha allah. chauffeur clando yi nag desul gannaaw ci journée de mobilisation bile ndaxte dañoo daal di mobiliser wu itam ngir setal seeni barabu liggéeykaay yi mu doon kon ab journée nationale de nettoiement bu am solo boo xam ne état bi da ci taxaw ngir aar askan wi. ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum inondation. jërëjëf Lamine Touré foofu nga demoon Ibrahima Ndong moom mi ngi nekkoon fii ci suñu wet nekk ci centenaire Gibraltar Médina ak Soumbédioune itam xool bés bi nga xam ne itam moom lañ jagleel wàllu tonni mbalit mi ak an ko nan lañ ko dundee foofee ak nan lañ ko jëmale ñu teewlu ko ci. ñu bëri woon loolu ngir daal di wuyu si bés bi nga xamante ne dañ ko jagleel setal suñu réew fii ci Médina nag ñu gis ne mbooloo bu takku teewoon nañ fii. ngir daal di wuyu si ci li nga xamante ne njiitu réew bi woote na ko. li chef de l'État wax ñu koy rafetlu ndax fekk nañu 8e année ngi nii ñu def opération Médina Set at mi rek def nañ ko ñetti yoon danañ ko continuer nag ndax vacances yi travail préhivernal moo tax ñu naan recruter 150 jeunes di leen fay ku nekk 80 000 suba suñu xëyee nekk ci benn gox defar ko ba mu baax. lii nag dafa war a interpeller suñu conscience ñu bañ a tilimal ñu mobiliser wu setal suñu gox setal suñu réew. prévenir inondation yi pour mu nekk loo xamante ne maanaam ëllëg ku nekk rek ci gis sa bopp li président wax tey mobilisé wu war na tax Sénégalais bu nekk nga war cee taxaw. muy bés bu am solo ba tax na ñëpp daal di ciy jàpp Sonaged desul benn yoon ci wàll wi
ba tax na mu daal di mobiliser lu toll ni ci 5000 éléments. en plus de disposition naturelle bi nga xam ne SONAGED da koy def toujours maanaam ñi nekk di bale ak di collecter tey dañoo mobiliser un dispositif supplémentaire en termes de personnel de 5000 personnes sur l'ensemble de la région de Dakar loolu aussi Médina am na ci cëram. comité d'organisation des Jeux olympiques ñi nga xam moom la ñu dénk préparation Jeux olympiques yi ñu ñëw fii ci Médina ànd ak le sous-préfet Djibril Diallo ànd ak le maire Bamba Fall lu tax loolu parce que infrastructure bi ngeen gis ñi nga xam ne liggéey bi presque door na ñu war fi dalal sport bu bëri yu bëre am na solo trop ñu taxaw fii organiser wu defar ba nga xam ni mu ñoŋ bu baax loolu nag bu ko président de la république wootee gouvernement bi woote ko mën naa ni presque ñun lañ ko defal parce que réew mu set day tax xëy na ñu am njëriñ suñu wàllu santé mu amal njëriñ suñu wàllu santé waaye lu am solo tam mooy la nga xam ni dëkk bi nan lañ koy fexe ba gan yi buñ ñëwee ñu ni ndekete Sénégal nii la mel ndekete Ndakaaru nii la mel. bu ñu doxantoo ba église Saint-Laurent dañuy gis ne collectif Entente Centenaire Gibraltar mu ngi def kem kàttanam ngir setal béréb bi. te bis la boo xam ne li muy laal dafa am solo lool ci nit ndax nit moom dafa soxla wér-gu-yaram te wér-gu-yaram li koy joxe mooy sa dëkkuwaay set sell neex a wane daal si gàttal. bañ a tilimal mooy priorité bi parce que dañuy am genre événement yi pour rappeler nit ñi que suñu cadre de vie war nañ si mën a taxaw war nañ si mën a volontaire war nañ ko mën a préparer chaque jour au jour le jour ku nekk jël ay responsabilités am si buntu këram ak si goxam pour mën a setal fi nga dëkk. tunnel Soumbédioune nag desul benn yoon gannaaw fi nag buñ fi ñëwee dañuy gis ne AGEROUTE moo fi nekk di fi def ay liggéey yu mucc ay ci wàll wi. dafa nekk jour spécial boo xam ne président de la république dafa bëgg ku nekk jóg ñun dañoo ñëw tey jël bale yi jël pelle yi accompagner équipe yi sur le terrain dafa am ay textes yoo xam ne ñoo régir yenn mbir yi textes yooyu dafa dàq nit di jël mbalit di ko tuur ci caniveau dafa dàq nit di jël tas de sable di ko tef ci tali dafa dàq nga jël sa oto parce que dafa paan nga bàyyi ko ci emprise tali bi loolu yëpp dañuy war a booloo sensibiliser nit ñi d'abord bu fekkente nag doxuñu ci loolu ñun teg leen daan yi ci war. ci bés bii nag gis nañ ne ay ndaw yu bëri daal di nañoo teew lépp rek ngir daal di def seen kem kattan ngir bokk ci bés bi muy bés boo xamante ne dañ koy saxal kilifa yi digle ne léegi daanaka samedi bu njëkk ci weer bu nekk dinañ ko amal ngir setal gox yëpp. jërëjëf Ibrahima ba tey ci li nga xam ne moo itteel bés boobee te aajowu ci itam fi nga xam ne moo doon yëmbal itam jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu xabaar ak jokkale ci wàllu woowu itam teewoon na fa fee jëmmal fa njiitu réew mi jëmmal fa jëwriñ njëkk jëmmal fa itam réew mi ak askan wi ñu teewlu ka nga xam ne itam àndoon na ak moom ci loolu di Seydina Leen Fall. ñu nekk ay professionnel ànd ak ñi nga xamante ne nii ñoom dañoo ñëw nag jàppale leen ngir nag ñu defaraat seeni gox ñoom ñëpp li ñu bëgg moo di fexe ba fii nga xamante ne nii moo di département bu Yeumbeul daal di set wecc. en tant que maire bi ñu ko déggee ñu ngi ci woon sax mais daf ñoo gën a ñaaxaat ci li ñu nekkoon di setal dëkk ñu gën koo setal kon nag vraiment ñu ngi gërëm bu baax président bi ci oote bi mu woote mobiliser toute la nation pour dëkk bi set pour dëkk bi ba dëkk bi rafet. góor jigéen mag ak ndaw ñoom ñëpp daal di nag def seen kéem kattan ngir nag journée citoyenne nationale bi nekk réussite ñoom nag li ñu bëgg moo di fexe ba nga xamante ne lii di suivi bi ñu daal di ko mën a amal. suivi bi ñun déjà ñun commune Yeumbeul Nord ñu ngi ci ndax tey dañoo recruter 30 jeunes ku ñu wax Khadim Seck moom maîtriser 30 jeunes yooyu ñu nekk ci environnement bi di bale guddeeg bëccëg ñoom presque boo xoolee sax ñoo fi ëpp donc ñoom ñooy def suivi bi déjà bu fekkee ne lii am na day gën a yomb si ñun ñu suivre def suivi bi nga xam te ni moom moo war ci liggéey bi. mu juddoo Yeumbeul ministre communication ak télécommunication daal di ñëw ànd ak askan wi ngir nag bokk ci li nga xamante ne nii moo di cet setal defaraat bi nga xamante ne ñu ngi koy amar ci département bi. ñun bu fekkee ne dañu bëgg a am wérgu yaram surtout fii Yeumbeul nga xam ne le taux de pollution je pense que c'est extraordinaire cadre de vie bi demul noonu ñun waa Yeumbeul ñun ñoo war a jël les matuwaay premières laaj état bi aussi mu accompagner ñu et vu qu'aujourd'hui l'état est prêt à donner tous les moyens pour accompagner cette initiative ñun population bi nañu desee ba faire en sorte que appel boobu état bi lancé ñu que ñu mën ko pérenniser. journée citoyenne nationale nekk benn initiative boo xamante ne nii nag autorités yi ñoo ko sumb loole nag lu ci jublu moo di fexe ba yokk li nga xamante ne nii moo di cet bi yokkit li nga xamante ne nii
moo di cadre de vie askan wi. jërëjëf Seydina niñ ko waxee itam ca njëlbeenu xabaar yi doon niñ ko amale fii ci Ndakaar noonu nañ ko amale ci yeneen gox yi nekk ci Sénégal gépp looloo waral ca Kaolack Claire Diop am na dem gu mu dem itam teewe ba ñuy amal bés bi ñu jagle tonni mbalit moomu ñu teewlu ko. mu nekkoon mbooloo bu takku ñu taxawoon ngir rek màggal tey jii di bés bu ñuy amal set setal file ci Kaolack délégation bi nag ki nekk ci bopp ba di secrétaire d'État à la culture aux industries extractives et au patrimoine historique ñu dem ci ay gox yu bare mu bokk ci Fass Tidiane 1 ci Medina Baye Kanda Fodé Bayo ci Kawoon Sem Serigne Bassirou Mbacké ci Touba Ndorong ak yeneen i gox fépp nag mu mel ni mbooloo bu takku daje nañ fa waaye itam matériel bu doy lépp rek ngir feelu njiitu réew mi ci li mu bëgg. waaw tournée bi ñuy def tey dafa bokk ci appel bi président de la République lancé ak monsieur le Premier ministre lancé fan yi pour ñu organiser benn bés pour nettoyer pour set setal délai bi gàttoon na trop waaye population bi dégg nañ bu baax message bi dégg nañ ko ndax li ñu gis ci terrain bi traduire na firndeel na population yi nuñ ko déggee ak ni ñu wàccee ci terrain bi pour nettoyer fépp fu ñu jaar ñëpp a génn amul góor amul jigéen amul ndaw amul mag ñëpp wàcc ci terrain bi. lii di environnement nekk li nga xamante ni dafa soxal lool kilifa yi nguur gi nag bëgg ñoŋal nekkinu askan bi ci wàllu wi rawatina ci jamono ji nga xamante ni ñu ngay waajal nawet. état bi aussi lépp loo xamante ni war na ko dina ko def ndax li ñu gis tey dal na xel terewul ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañu. mën nañ ko seen xol may na leen ko seen moyen may na leen ko ñu jàppale population yi ci ni ñu traduire ñu di liggéey ci terrain bi kon lii lu ñuy rafetlu lu baax li ñuy rafetlu la li ñuy saluer la monsieur Kébé geste bu mu def tey geste bu mag la war na am ay exemple yu mel ni monsieur Kébé. ci li ni mel nag am na ñoo xamante ni itam ay doomu dëkk bi lañu fas yéene gunge nguuru Sénégal ci wàllu wi ba tax na am na ay bac à ordures yu bari yu ñu jël joxe ko lépp rek ngir gën a taxaw askan bi ñu mën a setal dëkk bi. waaw acte bi moo koy defee li tax ma ñëw fi tey mooy di wane ko wanewaayu doomu dëkk bi ñaareel bi tamit. di wuyu appel bi nga xam ne c'est le président de la République woote pour que dëkk bi am beneen taxawaay ma ñaareel bi tamit ma defee ko taxawaay boo xam ne bëgg a jox exemple jeunes yi dëkk ci dëkk bi ak ci Sénégal que ku nekk gox bi nga dëkk war nga fa mën a participer ci li nga am partager ko muy li ñuy wax le volet social. moo tax tey ñu indi 150 bacs à ordures pour le IA 50 pour école police nationale bu nekk ci Kangémil pour que ñu mën a gën a jàppandiku pour le moment à l'avenir que bu nekkee affaire bi dañ koy pérenniser muy dem il y aura d'autres choses yoo xam ne dañuy accompagner le chef de l'État ci au niveau de Kaolack bi ñu nekk pour que ñu mën a gën a avancer ba dëkk bi lépp luñ ci bugg ci mbalit wala set yàlla dimbali ñu ci baax. doxalin bi nekk lu am solo ci xeex bi ñu sumb ngir daan lii di salte mu mel ne nag li ni mel dañ ko fas yéene wayandil am na lu bees loo xamante ni tàmbali nañ ko tey di benn fan ci weeru juin li ni mel dañ ko fas yéene wéyandil bu ko defee mu gën a am njeexital ci askan bi. kon loolu moo doon daanaka pàcc bi ñu jagleeloon li nga xam ne moo di bés boobee ci yeneen xabaar itam yeneen bànn yi ci jukki bu ñuy yembee dinañ ci indi ay leeral gannaaw loolu nag xam nañ ne ENA doon na kër goo xam ne nii. dañu fay tàggat ay boromi xam-xam yoo xam ne bokk na ci ñiy dénk ay cër ci réew mi ëllëg loolu mu nekk ñoo xam ne tam ñoo ŋànk sax yenn poñ yu bari ci réew mi ñoom nag ñu am ay bànqaas yoo xam ne toll nañ ci juróom-ñaar mu doon itam ay barab yu ak lim xam-xam yu fasanti ko ñu fay jàngale ñu nag la gën mooy ñu fexe ba ñuy gën a di jokkoo di itam wecconte àlluwa ci seen biir ndax ndem dañoo bokk itam ci ñu la war a dénk ëllëg day yella lool ngir dara la doon loo xam ne ni itam luy dox seen diggante la ci wàllu nañ war a mën a laabirante ci xam-xam boobu itte jooju daal moo waral ñu tijji seeni bunt doon ci waxtaan ak diisoo ñu teewlu ci Amadou Diallo mi fa yebaloon. École nationale d'administration mooy dalal journée portes ouvertes bi élèves yu promotion 2022-2024 daal di organiser
bile xew-xew ñu ngi ko amal sa ëllëgu examen fin d'année yi xam ne élèves yu ENA yi am nañ ci ay résultats yu mucc ayib. démb lañ doon joxe résultat examen de sortie yi fii waaye boo seetlee niveau bi mun nga wax ne fii démb ku fi gën a tuuti note am nga 14 lu mu bon am nga 14 donc imagine ngeen ñi jiitu donc loolu day wan ne le niveau xale yi dafa baax déjà fii rek boo fi dugg fi rek déjà day mën a ne tu es excellent waaye dugg fee génn fi dans ces conditions mooy confirmer seen excellence boole ci activités yi yaa ngi gis tey journée porte ouverte. ENA juróom-ñaari pàcc la am fu nekk ay élèves di fa jàngee ñoom ñëpp daal di nañuy toog weccoo xalaat si li nga xamante ni nii war nañ koo def ba bu ñu demee seeni bërëbu liggéeyukaay ñu mën a gën a jokkoo waaye tamit liggéeyandoo ba liñ leen sant ñu mën koo def ni mu waree. te loolu la ñu waxtaanee si bile panel. nga xam ne day am benn panel benn waxtaan boo xam te ne ñun ak entre ñun élèves ENA yu bokk ci ay section yu bëri bokk ci am ay métiers yu bëri ñu waxtaanee suñu biir pour mën a gën a mën a ñoŋal li nga xam ne moom la ñuy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal nguur gi ak moom nga bi nga xam ne aussi moom la ñuy liggéeyal askan wi. parce que liggéey boobu dafa war a nekk liggéey bu mucc ayib parce que ñun nguur moo ñu jël moo ñu jàngal moo ñu formé moo ñu fay donc ñun service public la ñuy def te service public warul am faay. léegi nag service public boobu nu mu gën a baaxee nu mu gënee suñ ci mënee waxtaan pour xool ñun même bu nekkee ne tey man mi nekk impôt wala keneen ki nekk diplomatie wala keneen ki nekk trésor bu nekkee ne man sama liggéey damay soxla keneen ki mu mën a yomb ñu mën a waxtaan xool nan la ñuy mën a bañ a amee ay xëccoo nan kii ne lii mooy sama compétence kenn ko non loolu lii du sa compétence ñu xool nan la ñu mën a vraiment travailler liggéey ci collaboration ci waxtaan pour mën a gën a mën a servir état bi. journée portes ouvertes bu élèves bu ENA yi profité nañ si ngir daal di xamal public bi lépp lu jëm si fausse information maanaam ay xibaar yu jaarul yoon yu ñuy dégg si concours d'entrée bi. activité amicale élèves yu ENA bu promotion 2022-2024 dinañu ko wëyal ajjuma bi naka noonu samedi ñu si xaarandi sa cappaandaw ga li ñuy dippee dîner des énarques. jërëjëf moom Amadou ci wàllu tàggat yaram nag waa Petro Atlético bu Luanda nde ñu nekk ca Uganda Angola ñoom bon ñoo doon gagné ñi nga xam ne ñoo doon waa Al Ahli te ñu nekk ca Benghazi te Benghazi nekk dëkk bu nekk ca Libye ñooñu nga xam ne nag ñoo doon waa Angola nag ñoom ñoo daan waa Libye ci wàllu basket ndax waa Angola seen équipe ba leen fa teewal di Petro Atlético bu Luanda am na lu toll ak 100 poñ ak juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo doon waa Al Ahli bu Benghazi am lu toll ak juróom-ñeent fukki poñ ak ñeent sànq lañ doon amal jongante boobu bi Ibrahima boobu dellu si na ci. Petro de Luanda champion de la Basketball Africa League saison 4. final bi mooy jongante bi gën a neex ci baalu ren bi match bu metti Petro Atlético bu Luanda jël ndam li nekk champion Basketball Africa League ci final boo xamee ni jafe woon nañu xam kiy gagné ci ndorteel li ci carton bu njëkk bi ñaari équipe yi dañoo tolloo woon doole daanaka Robert Golden wane ci xarañteefam Michael Faust niki noonu ñaari poñ laala di rawee Petro Atlético. Nicolas Faust lui aussi ici mais. ci ñaareelu pàcc bi Solo Diabaté boot Al Ahli Benghazi équipe bi di def basket bu mucc ayib ci action bi Major Deng moo àggali mbir yi ak shoot bu rafet bi ñuy dem ci noppalu bi Al Ahli Benghazi moo rawee Petro Atlético bu Luanda fukki poñ ak ñaar. 3 points sur le corner et ci ñetteelu carton bi Petro gën a yeewu ci match bi donte ni Solo Diabaté sonal na leen. Solo Diabaté et qui rend fou le banc d'Al Ahli. Dundao Faust Castro ak Pedro indi ay poñ yu bëri ba ñaari équipe yi tolloo ku ci nekk am juróom-ñaar fukki poñ ak juróom. 3 tirs ratés, 4 tirs. Quatrième, plus la faute. Et Dundao qui répond derrière au buzzer. ci carton bu mujj bi doomu Angola yi teggi wuñu seen tànk Castro sonal Al Ahli ci raquette bi Gonçalves am loxo bu jub Michael Faust dem ba dugal ñaar fukki poñ ak ñeent Cummings ñaar fukki poñ. Petro Atlético bu Luanda ëppale Al Ahli fukki poñ ak ñett daal di jël ndam li.
107 à 94 devant Al Ahly de Benghazi. Un match d'anthologie. Dans ce match, Loual Akwil di doomu Soudan nekk MVP jongante yi wante coupe bi moom Luanda la jëm. Avec nous sur les antennes de RTS qui sacre donc Petro de Luanda 107 à 94. jërëjëf Ibrahima kon loolu doon ndam loo xam ne nii ñoo doon waa Petro Atlético bu Luanda te ñu nekk ci Angola ñoo ko am ci waa ñi nga xam ne ñoo doon waa Al Ahly bu Benghazi nekk ca réewum Libye. mbokk yi loolu moo li përusoon ci àll xabaar dëppoo liñ ci loon ci àll waxtu li ñuy def moo di leen ñaan gaal mu ci géej gi xewoon